ayca jërë ngeen jëf mbokki internet bi rawatina yen ni sétan chaîne bi nga xamanteni moom mooy Yadaka TV international comme ni ma leen koy waxe saasuna rek lepp lo xamanteni ni ñu ngi koy wacc wala ñu nekk diko def ci chaîne bi nga xamanteni moom mooy chaîne préférée mu Yadaka TV international dañ leen koy annoncer bien avant pour ngeen gëna comprendre li leen annoncer tay nak moy comme d'habitude rek moy long métrage yi nekk di def te di leen ko passionnel pour mu neexa sétan bi ñu nekk di def ni nak moy bor bor aussi long métrage la dinañ ko parsoné comme niñ koy défé saasune rek dogot dogoté ko def ko par épisode suko défé mu neexa sétan lool té du jël sen ben temps lool nak muy commencé le 1er novembre bi ñu nekk ni moy partie 1 bi partie 2 bi dina daw le 2 3 bi le 3 4 bi le 4 le 5 inshallah rabbi ñu duggal leen intégralité bi ngeen mëna tok gën ci concentré bu baax comme yenen long métrage yi nga xam mom mo fi jottona jaar lima leen ni wéy di wax saasune rek moy sen li ngeen xamanteni mom ngeen ñu mëna jariñ moy ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi nga xamanteni mom moy Yadaka TV international ngeen di activer cloche de notification bi surtout di aimer en même temps di commentaire di ñu wax seen avis ci li nga xamanteni ni ñu ko nekk di def lool dinañu permettre ñuy gëna xam fi ñuy tek suñu tank te di leen gëna jox li ngeen xamanteni ni mom mo leen neex suko defé moy lima leen wax sank rek di première ba le 4 di ngeen am seen série bi nga xamanteni seen long métrage bi nga xamanteni ni mom moy bor le 5 inshallah ñu duggal leen intégralité bi ngeen mën ci concentré bu baax way leen di abonné ci chaîne bi nga xamanteni moy Yadaka TV international merci beaucoup. Amour revoir.
tunana beson nga ne du ci dal la ni nana beson nga dal yi ci ha la guna la bay de nga te te ci te ma ci ta bal ci ta guna de ci te bo jom ma ki ta me a fait pas de sol na bu fes na rongo nya gi taju suma ju fe no gi stura fe suma no pe so fe en to boro fe dia non mai te ci vile ka dama wara to ga fronte ta ni jayante ka rayante ci keur gi ni werante ka defante ci keur gi adna dara jaru ko fi demal ma dem ñu tago ci pi gamna ne moy jam rek bu taru mo fi beusal sa xol te tok muñ ca sango se tispe Zara ñewugul ba legi gisugum ko yaa mom fa la wala mëna nek ba heure bi di dox ba yenn heure do ñibsi yi xamuko tere na ko gudde Allah ba son xama fu mu nek baba wol mako yesu sa dama yaa waye fo nekkone ba heure bi ngay xexal ni melni ku ñu yow dañu daxi won wala la yow la Tafa nga seti won ba heure bi han jigen day gatta tank ba heure bi ni nga man tafa la seti won ngapati mo molo ayo waye doxal rek bo ak gone mom amul kilifa dina nek sa kilifa waye ay wa rek vraiment sama yay wax na deug yow wala tok nga yow no mo dimbalé yow ya gëna seytane fi ra ngay tok ci kër gi di ruux mère bi ba bax na ñak jombay bëgg dé mu la de lén gis nga ko am kilifa jinde moy nek sa kilifa Moi, c'est fini. Mais ñak ciom tapel bi nga doon. Yo xamala nga warono yow. Très vertical. Mais pas nuit langue. Taxol ma expliquer la mon angle. Buma ko waxati. Yow do rus sax. Ni naral ma ray alors que j'étais chez toi. Pour te faire. Je dis, gaz. Je suis désolé. Dégage. Taguna la bay de dégage système te mo ci dégage hol bi taguna le cité mo jamma ki undo tu fotaju hol de sol no ko pes na ko ngi ngi taju esu mo je fe ni ni gis tura c'est un imbécile so fe en to so rafe qu'est-ce qui se passe mon dieu tu vis le cas dama wara to ga fonte ta ni jayante ka rayante ci ni wera de ko defante ci keur gi parna dara jaru ko fi e mal ma dem ñu tagu ci pi gem na ne moy jam rek bu taru mo fi beusal sa xol te tok muñ te sango se tispe anu wal ke ken de no lu to mo saki anu wal ke ken de xam lu to mo saki ñu dépense yow nga taxone nan di xaar ku togg ba nga lek mu nek ci man tamax man do wax yow yaa pa bi ngeen di job da ngeen wax sénte ak gor comme quoi ñun bu jël dañu wara joxe dépense ba li ngay tek ñu andi way dama dama bëgg dem nek ci man tay ji ma xam na do dundu tay xolal ñolay waxal way yeen safa la mala dal suma añul tay damay roubé kër gi yëngal gal gal lay def bu son ana ma balé bi yow way añ bi lay yow imbécile rek nga xaju debé waye dama yalla nga dér ak yow
wéra nga fils nala may boy di cercé ngay daw frère solution bobu rek la amone sinon je serai mort tu veux pas mourir et tu l'as sacrifié elle xamula laal bëgg yëgal demal xoli keneen ça sera plus elle et toi no bay my boy moy sama porte-monnaie tout sauf ça frère gor yaala nga waro wéku ci ben woman au contraire yow ya wara job di def ci mom elle t'aime bul ma tégal ay affaire de love moy bi limay intéressé ci mom moy muy satisfaire ci muy def ci man di satisfaire sama libido le monde à l'envers les hommes ont pris la place des femmes yow leg lo bëgg ya ci ni yassar muy dem di job di le di def ci yow té nga xel lek nga bëgg mu res frère buñu ma tégalé affaire de romantique man loolu la yor je n'ai rien luma ngay jox yow tamit frère mais nga assurer ko banké di yow lo jëm Allô monsieur, monsieur là de mon Maroc. Waye bu suba dinañu inshallah. Ah bon. Tant sa que la de mon jëm ci ni. Ah bay jamm la. Ah xam nga ciowna aduna rek. Depuis covid 19 ba tay. Sama borom ko auto bu mu dem liggéey dañ ko fa wañi. Te bobu tay liggéeyo. Te instant bi dara amu kër ga. Mané won na ñop xol la ko am loma jappalé sax. Ah da nga yéxé ñew. Dëgg na. Sama xaliss ma yoro mom la déposer légui sama banque bi. Waye ah xamna déssé na touti dé. Xana ma jëm la ka envoyer rek. Waaw. Xebuma dara na am luma yobbu xalé rek am en bayel ko non kon pap jomul dépense salif no ya ñak yob yow sa mom yëpp xey di dem di uti dépense di ñu jox sen nday yi ñu dépense yow nga taxon nan di xaar ku toggu ba nga lek mu nekk ci man tam xam do waxax yow ya pap bi ngeen di job da ngeen wax sen ak god comme quoi que ñun bu jël dañu wara jox dépense ba li ngay tek bin añ way dama dama bëgg dem nekk ci man tay ji makna do dundu tay xolal ñu lay waxal waye safa la mooral dal suma añul tay damay roubé kër gi yëngal gal ga lay def bu son ana ma balé bi yow waye añ bi lay yow imbécile rek nga xaju débé waye dama yalla nga dé rek yow cëm ñu nak ñew na ñew na jere jef yalla la yalla bari wul nak bax nak yalla yalla fay merci beaucoup salif ah fami di deg na ko mu wax ak neen neen légi ndik nga salay joxe li ci dess lu ko la xam bo dé doom presque mo wax lool waaw du deug ha non pay bi dafa bëgg ay responsabilité waye tank ma nga dund dina assumer ay responsabilité wa bu yorul nak mu wuti ko da ko wara wuti est-ce que tamit xalaato ni jot na ñu wuti liggéey bu jappalé paap vas-y demal man paay bimu takké 3ème femme xamé atunuko la warna xam bopam gis nga man 100 francs mënu mako ci mëna dama koy jappalé té nak gis nga li ni il est temps ñu jël décision pour me changer ah de toute façon dal xamna ay du changer luñu mënti défé du changer dina changer dina changer gis nga paay melni ño tax sen doomi di ciagatu ñi di agresser ñi di sacc mais bu jappal ñaar pa wala ñet rendi len xolal sen morom yi dinañ ci tire leçon lu leer na lay wax you are listening to ADO ato bi re ronda fenno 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 Wadi baxna ci mom parce que vrai canard il se fout de sa copine mais il va recevoir une tonne de merde
Bon, man mom taf ma suma neex parce que limuy live gentleman du ko live. C'est vrai l'amour, c'est de l'essence quoi. Mais pas ngay dund ak meuf pour intérêt. En tout cas, bah moi j'ai fait tout mais il n'écoute pas. Taf len la gam, day gam lo woy lu amul. Faut que fek il sa bien rien que pour se faire remarquer. Une fille qui m'appelle trop là, mais hol. Woy dofuñu. Tu sais pourquoi? Xamé né lu réel ak faux tibi. C'est juste que dañ lay bay ci bain bi. Lolu yalla la ko taxawon. La vie. Si tu penses que ya gëna nek sa boñu, tu deviens un bonbon de 6. Woy Sara, mo barré won. Lu mu wax waaw lay sante. Puy xalé bi mo neex. Café wa lél. Mais boy. En parle. Ani mo na. Si balu set munas moy genre wo yi nga xamné ni ño tax ben goor amoni ci ben yermane ci ben jigen xalé bi xamul la ma jappé kip kil ti blague bien sûr et moi j'avais piché d'elle la situation mais boy man je suis d'accord gis nga lim bind sa numéro j'aime bien non est-ce que xam nga la bind sa numéro yow astu domera fofu la lay waxe parce que da ngay def ta do laté boy mëno bëgg jigéen ñi ta do leen défal c'est impossible yow man ma ngay def ak lool ak lool munas ma ngi wul dara mais lepp luma koy jox keneen la koy jox sa yoon ni wul ci lool ci en plus ay li jënd ci téléphone ak lu mu bind sa tour ak lu mu bindul da nga mëna li jënd lepp wala ki way fess aju lool gis nga jigéen boko bëggé da ngay dox ci waaw té dan nak na la ko wax ki cherche trouve bo wéré rek gis fexal daw yoy non yeb yeen ñaar la la yeen est-ce que da ngeen di dégg li ngeen di wax xam nga nan lay wër sama yaay doom man nekuma fi di doxaan tay genn ki suba baye non non nekuma ci yoy sama yaay doom lay wër gi nga soxna jaar amatul ci réew mi eh kon ma nek soufi ya Tu feignes, on va y musique, mon bon, un de tirer.